képp koo xam ne yaa ngi nekk si diggante bu am ay jafe-jafe maanaam diggante bu ñagas moo xam yow la ak sa borom kër moo xam yow la ak sa jabar moo xam yow la ak ki ngay bëgganteel te bëgg sëy am seen diggante comme ni ma leen ko faral di waxee toujours rek mooy lépp lu leen fiy joxuñ leen ko pour ay caaxaan dañ leen koy jox pour dimbalante ak yéen ndax ñu si gën a bëri dañuy nekk di dund jafe-jafe yooyu am na ñoo xam ne amuñ xaalis pour dem si ay sëriñ ñii nii fu nekk dem leen fa ñu nax leen lekk leen seen xaalis ñun nag luñ mën mooy di dimbalante ak yéen si xam-xam bi nga xam ne as tuut yàlla dénk nañu ko ñu ñëw séddoo ko yéen yàlla nag mooy mottali yàlla mooy dogal yal na yàlla dogal lépp képp ku fiy jël sa kër yi di ko fi def te jublu si lu baax rek yal na yàlla sotti lépp tey nag ma jox leen si mbir mu am solo boo xam ne diggante boo munti ne nga bëgg diggante bi ratax te neex nit ki bëgg la lool jox la cër jox la bopp ndax jamono yuñ toll ni loolu dafa xaw a tumaranke nit ñu bari dañuy ne si diggante mais diggante yi day métti beneen ngi ni yërëm kon nag maa leen digal ngeen def ko képp ku ko def incha allah rabi da nga gis ni nga xam ne noonu laa leen ko waxee ngeen defee ko noonu te da nga si gis ay résultats yu positif incha allah lu yomb la rek taxu ko jafe waaye nag jubluwaay bi rek laa leen wax jubluwaay bi na nekk lu baax ndaxte lii yàgg naa ko defal ay nit te alhamdulilah rabbil alamin bu dee téeméer la mun naa wax ne juróom-ñeent fukk yëpp dañ ci gis ay résultats yàlla nag mooy mottali waaye ngeen jëm koo def comme li ngay def mooy da ngay ut soble nga xar ko si digg bi comme ni nga ko gisee noonu nga ut juróom-ñaari puso nga ut sa benn kayit boo xam ne da nga si bind samat comme ni nga ko gisee noonu mooy kayit boobu noonu ak samat laa si bind yaatal saatu samat bi voilà yow mi bëgg bind sa tur si kaw si digg bi nga def si chiffre boobu noonu si suuf nga bind turi jigéen gi soo paree nga tëj saatu samat bi nga gas soble bi jël téere bi nga bind noonu nga dugal ko si biir dégg ngeen kon ma ko expliqué nga jël juróom-ñaari éji yi juróom-ñaari puso bu nekk da nga si jàng yaasin mu bin boo yegg nga ñaan sa soxla sa diggante ki nga bëgganteel ba surtout yaasin bi jeex maanaam day nekk juróom-ñaari yaasin donc puso bu nekk da nga siy jàng yaasin ba mu jeex waaye mu bin boo yegg da ngay ñaan sa soxla tudd sa tur tudd turu nit ki dégg nga soo paree da nga nga bës ko si soble si nun nga koy defee ba juróom-ñaar yëpp nga bës ko soo paree nag da nga koy tappalante parce que puso yi boo ko tappalantee ak beneen soble bi dafay collé wu su ko defee nag nga jël ko nag nga dem foo xam ne maanaam fu set la taatu géej sax moo si gën boo mënee dem si taatu géej wala taatu tefes nga gas ba mu xóot nga suul ko fa boo koy suul tam nga ñaan yàlla nga ne yàlla ah lii nag lu tax ma koy def mooy rattaxal sama diggante ak diw neexal sama diggante ak diw bëgg naa diw mii nga xam ne moom laa def lii bëgg naa suñu diggante neex mbëggeel am si yërmande am si xéewal am si jàmm am si salaam am si su ko defee nga ñaan si yàlla nga bàyyi ko noonu bés bu nebee rek incha allah rabbi li nga bëgg di nga ko am ndax da ngay ñaan si yàlla rek te ñaan yàlla tam boo koy def na nga ñaan lu baax dégg nga te lii kenn du ko def di si jublu lu bon dama leen ko wax du yëfi caaxaan du yëfi fo ndax man saa balaa may liggéeyal nit dama naan la yow mi may liggéeyloo yaa xam sa aqulaay taala nga ma mën a wax ma man laa liggéeyal yow mi koy def itam ma lay digal na la defal nangam boo koy defit naa la def ko itam sa aqulaay taala te nga jiite si njub ndax diggante yi doy na waar sëy yëngu na da ngay gisante ni ngeen bëggante nekk di ànd am projet mariage nga jékki-jékki rek mbir mi tabbi géej te doo xam lu ko waral te lii waxuma la dara sax waaye day dindi tojtal même bu dee liggéey bu bon dafa nekk si nit ki sax wala seen diggante boo dañ see def dëddale wala nangam du koy dindi kon si kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam maa nga ñaan yàlla képp ku ko def rek yal na yàlla def si jàmm ak tawfiix yàlla defale si li si bëgg ndaxte man di ñaareel la mu si liggéey yëpp duy faral di tabbi géej lépp day sotti kon def leen ko incha allah rabbi te jiital si lu baax kon tey loolu laa leen indi loon dañuy jéem a yem fii rek dañuy jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.